Charles Faye gis naa ko mu maa ngi koy nuyu bu baax nag ku ma respecté la parce que maa ngi moom damay wax ne dañoo xaw a nuróom xel ndax li ñuy daje ci xalaat daa bari waaye boo toogee rek daan ne waaw Sonko bu wuy jiwul rek man matuma président loolu nga wax noonu waaw kalimatil haqq uridi bihil baatil mooy wax ji dëgg la waaw képp ku sistis woo nga ne wuy jiwuma rek kooku moom wax dëgg yàlla ab quartier sax waruñu la koo dénk ci réew mi waaye nañ xool yan condition la Ousmane Sonko lal ci ñàkk a wuy jéem su boobaa bu fekkee te ne monsieur Charles Faye jóge na foofu mu taxaw jéem a dem ci fi Sonko nekk su boobaa di nga nangu ne Ousmane Sonko li muy wax kat ay na yéen malgré que wuy jiw ma yoon rëy na waaye nag am na ay cëslaay yu ko teg benn bi njëkk mooy est-ce que Charles Faye nag laa koy wax est-ce que dana nangu ma mas naa gis benn sénégalais boo xam ne ci ñeenti weer maanaam février mars avril mai ñeenti weer maanaam nga wuy ji ci yoon 8 fois maanaam ñu tig maanaam baar bi soxla na la 8 fois ci benn ñeenti weer juróom-ñetti yoon maanaam nga xam ne tous les 15 jours Ousmane Sonko day dem tribunal mel ne greffier waaw Ousmane Sonko moom nga mel ne moom moo greffier yi mën nañoo ànd saa 15 jours yu nekk Sonko day jógee këram dem tribunal dégg loolu lu muy nuru acharnement nañ xam ne Sonko tamit mooy seule personne maanaam benn yoon bi njëkk a dem wuy ji Maham Diallo bi mu duggee ci bureau juge bi di wax ak moom bi mu génnee daa fekk ñu yenn garde corps am yóbbu ñi mu àndaloon ñëpp ñu buub leen yóbbu kaso première mu jógee ca suñ ne Sonko day wuy ji ñaari fan avant muy dem maanaam bu ñu ne woon mardi lay wuy ji dimanche dootu génn dootu dugg ay xaritam dootuñu dugg dootuñu génn doomam du jàngi ñu nekk ca koñ ba di fa fanaan jonguru ko ba heure ba jot mu doog a génn bu génnee lu mu néew Sonko saa bu jógee këram di dem tribunal rek lu mu néew danañ arrêté 20 personnes ñaar fukki nit ci ñim àndal lu mu néew te yoruñuy yat yoruñuy paaka yoruñuy jaasi ànd ak Sonko dong lañ def ñii sax seeni oto lañ yor ñu fekke leen ci biir oto yi wàcce yóbbu léegi yow saa booy dem maanaam lu mu néew sax ñaar fukki nit yoo xam ne say compagnon lañ ñu jàpp leen neel benn ñu jógee ci ñu dem ba mu yàgg ñu dolli ci léegi sa buntu kër dootoo ko génn tax amul lenn lu koy expliquer ba ci président Macky Sall bi ñu ko laajee moom xam na ne lii ñu ko laaj mënu koo tontu moo tax dafa daw question bi ñu jógee ci léegi doyatul ñaari yoon yi mujj dem benn bi dañ ko fekk ci biir otoom toj oto bi yanu ko yóbbu ci dugal ci beneen oto bu leen neex gàddu yóbbu fa leen neex ci dama doon wuy ji dong ñu jógee ci bi ngay demaat di wuy ji dañoo ñëw tojaat sa oto dóor la lacrymogène ci biir oto bi nga toog ba pare yanu la nee na moom tamit dañ koo sotti loo xam ne maanaam mënoon naa jël bakkanam ci yoon bi mujj dem tribunal waaye léegi koo xam ne yow fukki fan ak juróom yu ne ñu ne la ñëwal tribunal saa booy dem ñu jàppal loolu ëpp ñaar fukki nit dóor la toj sa oto malmené la ba noppi di mbugal koñ bi nga dëkk sax parce que da ngaa war a wuy ji mais kooku est-ce que bu taxawee ne man de sama wuy ji gii may wuy ji yoon sama bakkan mën na cee des kon balaa maa jógati di wuy ji danaa da ngeen ma garantiral ba xam man sama bakkan ak sama ñoñ da ngeen ma leen gardeel ba ma mën a dem ci jàmm ñëw ci jàmm looloo tax li Sonko koy wax vraiment nit mënu ko jël rek sànni ko léegi nag man Ousmane Sonko dama koy ñaan nangu naa 100% li mu wax te gis nga ñàkk a demam gii mu ñàkkoon a dem toog Casamance am na lu mu wane voilà parce que am na ñoo xam ne biñ ne daan nañ Sonko 6 mois nit ñi dem ak a dikk dañ du woon dara kon nangam waaye dafa mel ne Sonko yëngu yii parce que nag Ablaye Wade moo daan wax ne dossier politique a koy réglé nii mu taxawee ci kawam wane waat boppam moo ki nitam wane ne Ousmane Sonko xajut cib kaso ci réew bi loolu moom amul ku koy weranteeti waxoon naa itam ne réew Sonko mooy koo xam ne bu xëyee amut jàmm réew bi kenn du am jàmm waaw yaakaar naa ne fan yii ñu ne Sonko amut jàmm kenn amut jàmm loolu wanewaat na ko ba mu leer kon donc bu fekkoon ñoom dañoo nekk ci logique gu sax dañ koy téye dañ koy nàngam yaakaar naa ne loolu fan yii génn li gaañi wane ne maanaam téye gi moom kooku moom wax juñ tëdd teel a léegi nag Adji Sarr moo xam ne yow maanaam xam nga mbirum Adji Sarr li tax may ñaan Ousmane Sonko mu wuy si ko mooy malgré que day am mal sens ñu ne juge yi dañ koy xeex wala boog tribunal bi yoon bi dañ koy xeex mais dafa am sensu avocat yi gën ci baro bi nangoo constitué wu topp ko di ko jàppale jàpp naa ne nag avocat yi topp Sonko neexut yëmbut ñi ànd ak nit ba noppi ñu koy sàcc ci kanamu yoon bi ci desit mooy waxoon naa dossier Adji Sarr ak Sonko ne d'accord naa Marème Faye atte ko ak Farba Ngom man d'accord naa ko barka sëñ Touba Marème Faye toog yor marto bi Adji wax Sonko yi wax buñ paree Farba Ngom jël décision bi billaahi bu ko xoola
bu ko Marème Faye Sall maa ngi koy ziar ak sëñ Farba Ngom maa ngi koy nuyu bu ñu atte woon atte bi ñoom ñaar maanaam amul fuñ mën a joggi ba jox Adji Sarr dëgg amul man maa la ko wax fii gis nga Fall moomu ak Issa Ndiaye mi war a atte man maa la wax fii suñu attee dinañ taxaw ci kanamu Sénégal ñu ne Ousmane Sonko Adji Sarr mii li muy wax taxawul te loolu mooy li am te da ku ko mën a atte nag laa la wax mënoo jox Adji Sarr dëgg parce que élément yi tax mi ngi mel ne aji jekk-jekk woon ne damaa dem Amérique dégg nga xam nga maanaam juge ak ñëpp maanaam dem ba prouver ne aji demoon na Amérique loolu kenn dul man Adji Sarr dëkk bi muy woote ne ma nga fa maanaam passeport am la amul passeport ak carte d'identité la amul dafay dem maanaam loolu mooy jafe-jafe bi maanaam aji daa amul lenn lu mu yor lu tax nit mën koo jàppale ba jox ko dëkk loolu muy dëkk dégg nga léegi nag Ousmane Sonko man li tax ma di ko ñaan maa ngi ko koy ñaan nag di ci insister ci mu ñëw parce que affaire Adji Sarr dafa nekk loo xam ne affaire honneur daf cee am ak Sénégal dafa am jaar-jaar bu affaire bi jaar ba pare coow li egg na fépp ci ne Ousmane Sonko dañ ko tuumaal viol daa war a yeggaat fépp ñu ne Ousmane Sonko viol ba set na loolu dafa war a am te loolu moom lu mu ko jar da ko war a jënd li ci des mooy complot yi nga xam ne dañ ko doon complot dafa war a leer ci bis boobu su leeree man dama gëm ne bu après atte Adji Sarr ak Sonko nguuru Macky Sall fi lay primé man dama koo gëm parce que am na ci kenn ci témoins yi koo xam ne moom dana tudd turu Macky Sall ci biir wax ci waaw am na ci waaw am na ci ba ca yegg dana ci tudd turu Macky Sall waaw dana ko ci tudd xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg waaye dana ko tudd te loolu nag la tax mooy mu am solo mooy union internationale presse bi ñëpp ña nga fa toog bi ci des mooy kayitu enquête interne bi nga xamante ne Sonko da ko yàgg di wax gis boobu dana ko génneel juge su ko génnee presse bi danañ ci jot suñ paree dootuñu wax Ousmane Sonko ak Adji Sarr mais état Macky Sall est-ce que comploteur lañ ak est-ce que duñu ay comploteur foofu la wax ji dugg Ousmane Sonko nag ba mu dalee xëy suba ba ngoon moo ki gaayam lu enragé wul Macky rek ci lay xëy waaye ñàkk a demam ji ci wuy ji Adji Sarr daa enragé Macky Sall waaw ñu ngi ñaanlu di fas di këppi daal di këppi bool ngir Sonko bu mu ñëw pour mu dem waaw léegi nag Sonko na dem boo toogee maam yaa ngi jàppale Macky Sall ñëwal man nag ma ñaanaat tamit président Macky Sall ñaanaat ko Antoine Diome Sénégal ay nit ñi ngi dee lépp mi ngi am ci Ousmane Sonko day wuy ji ñii laay jaar mais du ma fa jaar maa ngi leen di ñaan tamit bu Ousmane Sonko di wuy ji diggante tribunal ak kër Sonko matul 2 heures de temps bàyyi leen Sonko mu déparé këram ànd ak ñi mu bëgg a àndal dem fi mu bëgg a dem te heure bañ ko jox daal bu fa jotee na fa yegg ñu àtte te ngeen dellusiwaat jàmm xam nga sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou dafa am lu ko nit ma sa wax dañ maa nettali ne dafa am ko dem ca moom ne ko Baye Faari sa Baye Faari dañ ñuy kar ci mbedd mi di ñu sonal ci këll yi doo ci wax mu ne ko ñooñu di leen sonal ci këll yi ñoo leen doon sonal ci paaka yi fan jamono yee ci gannaaw suñ demee ba leen di sonal ci këll rek sant leen ndax ñoo leen doon karak paaka yi ñu leen di karak këll bi nii ñoo leen doon karak paaka yi waaye entre Ousmane Sonko ki militant dafa mel ne dañoo jël entre tàccu Ousmane Sonko wala yor xeer mooy boo leen waxee ne du ngeen tàccu rek ñu jël xeer bi comme que nag entre tàccoo ak jël xeer la bàyyi leen ñu tàccu kenn du dee dara du xew dañ doon tàccu Sonko ba ay gone dee ca doo ko dégg waaye dañ doon bañ ñu ànd ak Sonko ba ay nit dee ca dégg dañ ko tey Ousmane ministre de l'intérieur yaa moom yaa yor kaaraange doomu Sénégal yi affaire doo jaar fii li ñuy bëgg a coûter ci ay bakkan mi ngi bëgg a bari nan wàccee affaire yi ñu bàyyi Sonko mu jaar fi mu bëgg a jaar dem wuy ji loolu daal lay ñaan